dafa daan bare ndeysaan lu mu ko dal te boo ko seetloo it xam ni noonu la waaye itam ku nekk ak fa nga mën a yem wax dëgg yàlla ku nekk ak fa nga mën a yem doo mën a jéggi fa nga mën a yem waaw moom fa mu yem la waxe waaw tabarkalla kilifa gu mat kilifa la ndax li mu nu jàngal ci yonent bi kenn xamul nu mu toll li mu bind ci moom kenn xamul nu mu toll ba noppi wàññeeku ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ma nangu boo ma nee Aminata ko jur ma nangu boo ko bëggee paase ma weranteeg yow seetal loolu ma ngay dàq aada ma ngay dàq aada ma ngay dàq aada ndax yonent bi yàlla ko def li mu doon na ko Abdoulaye jur ça n'a rien à voir ak li yàlla def na ko Aminata jur su yeboo muy wax nag ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ak Aminata boo ko bëggee paase sañ naa weranteeg yow loolu mooy xaqiqa rek moo am solo waaye aada amul solo aada boo ko càmbarul rekk dana la bett te su la bettee nga rus waaw dëgg la nag léeg-léeg nit ñi xewal loolu aada la te waxuñu dëgg du aada du dara du lu kenn xam dafa am benn mag bu ma xam man te yéex ko xam maam la ci man pël la ni man waaw keroog laa ko jëkk a gis ma nga sol forog bu nga xam ni boor na ma ne am na téeméeri at boole koog maaka mu nga xam ni ku la ko jaayoon ci dërëm doo ko jënd ak benn yet bu am ñaari nopp ak tuba yu gànnaaram boole geño der ga mu ko ñoore ndeke góor gi fu nitu yàlla di àgg rek àgg na fa seetal loolu mu ñëw nag toog ci diggu kër gi tabarkalla xale yaa ngee foo di sànnente seen bal di def xawma ay football ak yu kenn xamul waaye góor gi di leen xatal ñu di ko soow rek di ko soow ba mënatuma ko muñ maa ngi nekk ci saalu soxna mul xëyra ma ne naa jóg àtte ji góor gi bi ma jógee ba jub ko rek góor gi saaga leen benn saaga ndey dama defe ni woon tremblement de terre dana am xamuma woon mukk ni wali yu dana mën a saaga bu day noonu ba noppi boole ca loo xam ni nag moo écrasé xale yi ni leen yéen de seen baay boo amee woon caabi aljanna kenn du ci dugg kenn du ci dugg ci koo xam ni liñ ko jëkk a jàngal ci daara ji mooy ku yéenewul yiw sa mbokk jullit doo jullit te ñu wax leen ni ñoom seen baay boo amee woon caabi aljanna kenn du ca dugg te aljanna moo jëkk ci yiw yi xale yi nag taxaw ñoom ñépp xulli seen bët yi jaaxle fàtte nañu football ak fàtte yëpp waaye yàlla bëggul ku ndamu
naka la góor gi yëg ni écrasé na leen rekk aada nax ko mu ni leen yéen xanaa géwél ngeen benn xale waaxu ba ci kanamam ni ko dafa aay mu ni ko kuy sa géer mu ni ko yonent bi xale bi delloo ko xaqiiqa bi wan ko ni ko daanu nga jël bu rëy parce que ngéwél amul mu daldi wàcc bu jekk moom góor gi wàcc ci suuf teg yetam teg maakaam ci kaw baam bi daldi wax ni maa ngi tuubal yàlla te maa ngi leen di balu àq ma ni seetal benn minute sunu boroom yar ci ñaari génération benn minute sunu boroom yar ci ñaari génération boo xam ni dundam jeex na ak génération boo xam ni dundam a ngi tàmbali pour wax la ni dégg rekk moo am solo waaw jàng téere yépp amul solo waaye nga dégg moo ëpp solo Maodo daan na mere lool ku jàng te déggul li mu jàng daf ko daan feebar sax waaw daf ko daan feebar moo tax bayt ba daf ko daan faral di rekk wax di ko waxaat laqad asma'ta law naadayta hayyan walakin la xayaata liman tunaadi daf ko daan répété rekk bayt ba dafa wax ni ki nga waxal dafa faatu moo tax déggu la kon nag bul sonal sa bopp ki faatu kay kenn du wax ak moom waaye fekk na mooy koo xam ni nanguwul a dégg rekk waaw bu ko defee ci biir loolu yonent bi nekk fi man ci ñépp waaw wax la loo xam ni kenn mësula ko wax la loo xam ni boo ko dégloo te dégg ko di nga ko jariñoo ba faw nekk ci ak nit ñi fekk am nañu ko ci jiitu waaw wante yàlla dimbale ko ci waxin kenn xamul ni mu daan waxe te waxinam nag li muy am solo yépp àggul alquran ci wee waaw bu waxu yonent bi dee xaalis waxu alquran moom wurus lay doon parce que ku jàng alquran xam ni kii nit waxu ko waaw kooku moom loo gàtt xel loo gàtt alluwa boo jàngee alquran xam ni kii du waxu nit waaw moo tax jar na di jàng nag wante jàng ba ca war waxuñu soow rekk génn ca noonu kese dëgg la nag li ci nekk yépp ci yiw kenn mënu ko jëfandikoo li ci nekk yépp ci musiba kenn mënu ko wattandiku kon nag yàlla rekk a fi des waaw
kooku lool rekk la tabarkalla la mu daj yépp terewul bi muy dem mu ni leen neexul ba neexul wante su ma demee sama xeet wi dinañu teqali ko dinañu nekk juróom-ñaar fukki xaaj kenn ku ne di woote ni yaa nekk ci dëgg loolu ci nit man parce que yàlla ko bëggee noonu parce que kuy yar volonté fokk ngay teqale ba noppi ni bu leen teqalikoo loolu kenn mësu ko dégg loolu yàlla rekk ko sañ teqali nit ñi ba noppi ni bu leen teqalikoo te moom moo leen teqale seetal loolu bu ko defee ñuy reyante rek ak di xastante rek te mu ni bu leen ko def bu ngeen ko defee rek ma yóbbu leen safara waaye na ngeen teqalikoo na ngeen xuloo ndax damay yar volonté ci yéen seetal loolu nga defe ni kon àdduna dana neex du ma neex ñuy wéy ci loolu ku ne di weddi sa moroom walla nga saxal sa moroom walla nga faral kenn bàyyi ka ca des ñu nekk ci yooyu ba nga xam ni daaniki ci la tendance yépp juddoo tendance yi lan lañu jur ay tariqa lañu mujj jur ñoom tendance yi